ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kàggu kàggu ko rek si lañ génne fas bii fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu nay képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gii boo ko takkee ndig maanaam borom mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi sa ndig bu dee sa dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a yàgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu see xëy yàlla di nga tàggu moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas nee na coono am ngeen jàmm naka talax-lax réew meeg dajji ji lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fer pele am ngeen jàmm mbaa ngeen yabu leen lu gën a fëcc cuukeli xibaar yi ma ne ko ci lu gën a fëcc ndongal xibaar yi am ngeen jàmm kay attachez vos ceintures de non si l'avion va décoller d'ici quelques secondes celui qui n'a pas de frein yaa ca jaay laalo barke yow mal xiyam ok naka seen dugg daa mi ngi dal la xa écoutez attentivement li gën a fëcc cuukele xibaar yi laa bëgg a ñëw attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaj yi plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ku corrigé yaa xam nga sama dëbb lay cour ba caaka njaay attachez vos ceintures de déglu far force ku corrigé sa bopp am ngeen jàmm ñu ni Sénégal bu bëggee 400 kilomètres polypipe maanaam ay tuyau yoo xam ne ñooy jugee GTA jëm ca bërëb ba nga xamante ne maanaam tuyau yi ay yoon la yoon yoo xam ni man xaw ma ndox a ci war a jaar xaw ma gaz xaw ma pétrole bu ko Abdou Mbow yëg de day nettali am ngeen jàmm ñu ne Sénégal bu bëggee 400 kilomètres yi tuyau yoo xam ne day jugee GTA dem ba bërëb ba nga xam ne fa lan war a mën a sopparñe yëf yi def ko lan courant gaz wala lan nen ak coono am ngeen jàmm ñu ne en tout cas projet boobu Sénégal bu ko bëggee réussir dina génn 650 milliards ku corrigé yaa xam amul waxaale xanaa amul waxaale ne ko njaayam Sénégal lu la tori Congo la waxaale mën naa metti waaye yàgg dañ lay jaay barke yow mal xuloo jël basar wàññi ko kii jaay paayeb yi wàññi ko cher na am nga jàmm waaye Sénégal bu bëggee réussir da koy def ci fair play ku corrigé yaa xam waaw Wuro Sogi xanaa dañoo commencé suus am ngeen jàmm Wuro Sogi na ngeen def ak coono wana cappa wana pawla wana ngajare wana cirib wana mbeser am ngeen jàmm ñu ni Wuro Sogi benn bis Sénégal dem ñëw barke yow mal xiyam moom lañ taal mu tàkk ba jeex tàkk barke yow mal xuloo jël basar metti ñi nga xamante ni ñooy waa Ndakaaru dem dikk nee na ñoom dañuy porte plainte barke yow mal xuloo jël basar am ngeen jàmm réew mi fan yi na mën lu sotti cuuraayu dëm mu barke yow mal xuloo jël basar ñu ni Abdou Diallo ak Omar Sow moment bi ñu toll ñi ngi seen kër lakk seeni diikun gis nga nekk sa kër ni mu neexee wax loo xam def loo xam boo tëddee da ngay nelaw bayaan ndoor barke yow mal xiyam ñu ni Abdou Diallo ak Omar Sow moment bi ñu toll ña nga seeni kër di lekki diikun waaye nag muccuñu ndax sursu la ñu am à tout le moment dinañ defeere barke yow mal xiyam à tout le moment sursi la donc wax loo xam def loo xam boo tëddee nelaw ci fer pele Abdou Diallo daa ruux yow Abdou Diallo nee na bàyyi procureur moo man li ma doon wax ni affaire politique la rek on a sóob rek mu bàyyi procureur moo gayndee yam barke yow mal xiyam moo gayndee yam ku jàkkaarloog ñoom saw yaram simmeeku say buumu tama bàyyi ci fer pele wax say ginnaaw caméra yomb na de waaye boo jàkkaarloog bàyyi gis robbam boobu mën léewee tudd na rek coono am nga jàmm bàyyi gis ko yooyu la de baa kenn yebul la ñu ne Baye Jérôme Bandiaky ma ngay tuumaal yaay Mimi Touré barke yow mal xiyam nee na ko yow Mimi sa wax bari na coow bari te kër gi ma yor sax yaa ma ko jox Mimi ni leen déglu leen damay sosal ba may liggéey ak moom la taxoon ma doon liggéey ak moom mooy moment boobu ministre laa te dama koo jëloon ndax muy sàmm sama kaaraange ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm attention de yaay Mimi il est libre wala sniper la de à tout le moment à terre am xaram boy la nee na coono baaxul serom Bandiaky yal na nga yàlla musal ci yow mbaa kenn yabu la
ñu ni les Sénégalais américains qui se trouvent à l'États-Unis Amérique yéen wuti leen kayit moo gën yéen doon wuti kayit moo gën nga ne xamal la benn affaire de parce que yow mal xuloo jël basar Baye Donald Trump moom ku fa nekk réewane ci biti nga jëm Baye Donald non ay mesures yu bees tàq la jël nekk leen foofu di Farba Ngom mi ngi ci teraangaam dégg nga mi ngi noos les Sénégalais américains qui sont d'origine sénégalais maanaam sang sénégalais photocopie américain te leer na woon amuñuy këyit te ña ngay manifesté wu dëkku jàmbur nee nañu ñoom ñi ngi doog a xam ne état bu Sénégal bi fi nekk day utiliser justice di ko xeexe ndax faagaagal ay anniversaire politique ay adversaire politique ku corrigé yaa xam nee ñoom ñi ngi doog a xam ne gouvernement bi fi ne day xeexe dooleem ngir faagaagal ay adversaire politique ba tax na ñoom ña ngi koy naqarlu ak di ko ñaawlu foofee ca diwaanu Amérique ku génn na nga am laissez-passer rek Baye Trump bu da lay refilé de parce que yow mal xiyam génn ci mbedd New York yi di manifesté wu yeewoo Sénégal fii caaroy gaar parce que yow mal xiyam saful Baye Donald Trump génn di manifesté wu mu yanu la ngay jékki-jékki rek gis sa bopp biir maquette Sandaga bii ngay taxawaalu parce que yow mal xiyam soo ay président de te ñoom américain sénégalais yooyu nee nañu li di njaak Baye Sonko mooy njaak man leen waxoo leen dëgg ci wa zaahiran ak wa baati man force restera la loi du saa wax dañu ko waxoon de force restera la loi nee na coono am ngeen jàmm ñu ni ndaw ñi nga xam ne ay jeunes la nekk fii sunum réew Sénégal moment bii ñu toll ñi ngi talax-laxe di dajji ak di layi songu tribunal yi di wuti casier judiciaire ndax lan déposer pour dem Qatar wala Espagne xaar yéen dem ci ndaggum limon ma am ndaggum pom ma nen de coono waaw loolu la de Baye Abdou Mbow yooyu ci yàbbi ni état bu Sénégal bu ngeen gisee gone yi songu tribunal di wuti casier judiciaire ndax génn réew mi gouvernement bi dafa wor jeunesse bi information baale non ñun dañoo yàgg a wor non ñun dañoo ñun suñu yaakaar jeexoon na bu yàgg ñun ñu ngi doog a am yaakaar ni ñu ngi doog a am yaakaar ak sant yàlla recrutement bii ñuy def maanaam appel à la candidature ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem bitim réew liggéey c'est la première fois ci histoire au Sénégal ku corrigé yaa xam nga gis ba dëbb lay cour waa APR écoutez attentivement dama ne man de musuma koo yëg musumaa xam ne at mu ne wala ñaari at yu ne wala moment bu ne Sénégal am na quota boo xam ne maanaam dina ko jële fii sunum réew Sénégal yóbbu la Espagne ba Qatar ci gratuite nga dem liggéey musuma koo xam jamono bi fi Macky Sall di nekk papa yaay dooma xaj bi ci kër gi lan ko daan def sama xarit nga wala saa doomi xarit nga yaay dem mus sa doon appel cla kan moo ko mos a yëg non kan moo ko mos a yëg rek wax sa digganteeg yàlla noo ma ñun dara dañu rëcc ci mim réew te lii rëccoon na ma maa ngi koy doog ak ren mun mosuma man de damay déposé damay dem Qatar championnat Qatar bi kañ la bu commencé ngeen wax ko daa koy seetaan ni Baye Diomaye à tout le moment man dama déposé day dem amu état bu Sénégal la woote di leen dew coono li koy ndimbal la am ngeen jàmm ñu ni juróom benn personnes yi nga xamante ni ñoo braqué woon hôtelu Rue Baobab hôtelu Rue Baobab juróom benn nit leen ña nga cay ŋaam bàyyi yoon jàpp na leen que la justice fait son travail ci faire pele ku corriger yaa xam kon li am na dama doon dégg rek ok ñu ni xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi di jaay ay garab yoo xam ni day yokk ak mëtt maanaam day yokk kus excuse me de daa gën a fa coogal xaa moo tax ma ñëw ci day yokk ay taat nu ko mën a waxee ci français waay comme boo ko waxee ci wolof day vulgaire boo ko waxee ci français de vulgaire y a des certaines filles qui sont en train de faire la vendation des médicaments pour augmenter le fesse non français tubaab bi napp nañu nag ne boo ne ko kus mbaak tuun barke yow mal xam ñu ni bon booy bi réew na waaye boo ne fes day rafet moo taxit fes non du ma ni kus du ma ni tuun fes voilà non fes non Sénégal fii non ñun France dañoo yilif amul problème ñu ni y a des certaines femmes qui sont en train de vendre des médicaments pour augmenter leurs fesses les médicaments sont illégaux c'est pour cela que la justice a attrapé quelques jeunes filles
pour le lan fermer pour le fermer hein, dans le magasin ou en prison Koukourize yaa xam non je ne sais pas mais il y a des filles qui sont en train de vendre des médicaments où on mettre ces médicaments à l'intérieur du fesse dans le poubukaay ah déet noo koy waxee ci français excuse me maa ngi jéggalu ay xibaar la moo waxee ñu ne xërit du man daa gën a fës mi ngi nii dañ koo bind y a des certaines filles qui sont en train de vendre des médicaments illégaux pour le mettre dans le fesse de les jeunes filles pour avoir un gros fesse maa ko ci olof wala bàyyi noonu non boo ko xee ci français du vulgaire waaye olof maam Kocc yow maam mu ngi waxatee sax wolof Njaay mënoon génn tëggaatu làkk bi wax fexe mu kii daal daa vulgaire waaye am nañu déggul français kon fa moo ko ci olof excuse me de attachez vos ceintures si tu ne veux pas une chose très perpendiculaire dans ton oreille il faut fermer ton oreille ci vers pele ah kum neexul fatal say nopp nag excuse me de voilà ñu ni am na jigéen ñoo xam ni dañuy jaay ay médicaments pour yokk seeni taat moo tax xale bu jigéen bu leen romb pompe naan ay garab mu ni nii ñu romb la ngay rey sa bopp ndax booy bi moo la fekk lépp ñu comprimé la tous c'est des médicaments moo tax koo ci nopp laaj ko photo carte d'identité barke yow mal xiyam koo ci nopp laaj ko photo carte d'identité gone 2000 boo ko gisee day mel ni ko am juróom fukki at mëtta gaa ngi toll ni saako pour loox ndekete tout c'est des médicaments ci faire pele Koukourize yaa xam maintenant la justice en train de faire son travail ci faire pele ma ne ko ci auzu billahi mina sitaani rajim wala auzu billahi mina dik rajim auzu billahi mina dik rajim yàlla na yàlla musal ci dik tiktokeur chers compatriotes tiktokeur portez vos ndomba de portez vos ndomba et diwon les saafara ku mën a am ku am mele sax takkal ñu ni fan yi ñu jëm tiktok dina mel ni tuqusu bënn saañ ba réer ñu ni fii ak ay fan tiktokeur bu ngeen gis mu toog ñetti fan dugalul vidéo rek maa nga ca kaso ba ñu ni dik incha allahu rabbi dina wàcc tiktok raatale tiktok xanaa man moom duma ci bokk yool diwu leen de xew wi kañ la bàyyi di kañ la doon jox dat ndax ñu mën a génn réew ma dig yow lu xew xanaa man bokkuma ci laay wax voilà wala man maa gisul ah c'est ça ñu ni d'ici quelque temps Dik va rentrer et pénétrer à l'intérieur de TikTok et attaquer toutes les tiktokers qui sont en train de parler des massages les tiktokers vulgaires et les tiktokers bandits les informateurs ci lañ bokk les informateurs mu ci bokkee noonu damay dem non les xibaareurs bu fekkee ci xew yi lañ bokk non damay dem dig naa nag coono pourtant ñii di ma leen bëggee nag waaye parfois dañuy déconné quoi yéen ngeen wut TikTok yàlla ngeen jaawale yoon ni dem Facebook yàlla ngeen jaawale yoon ni waaye man de maa ngi fépp ñu ni d'ici quelque temps Dik va rentrer dans TikTok et ramasser les tiktokers qui sont indisciplinés dans la TikTok moo tax man fan yi noonu laa yaroo man fan yi damaa yaru de corriger leen Koukourize man voilà Koukourize yaa loolu la ñuy bañ Dik nee de bañ Koukourize yaa xam moo tax ñu bëgg maa corriger Dik yaa ngi am ngeen liggéey nag Koukourize yaa xam moom non moom kay nag moom si je rentre dans la prison je dois rentrer dignement mais Koukourize yaa xam parce que réew mi loo wax nit wut luñ ci teg loo def ñu wut luñ ci teg sañse sax boo ko defee ñu ne xoolal kii li mu sol man nag man souvent fu laay doxi Koukourize sa bopp li ma sentir laay def am nga jàmm waaye ñii kenn du ñoom ñii moom xanaa bàyyi siis ñii 10 ans de prison nga leen tëj ñu ne am na ñetti góor jigéen yoo xam ne dañoo tëju ci néeg du cukkuru seen bopp waaw du cukkuru seen bopp alkaat yi jàpp na leen ña nga cay ŋaam xanaa dañoo suus xaw ma góor luñ ciy xëccoo te jigéen ñi nekk fi yaa bari bay bëgg a dee Dik ñi la war a jëli nag Dik yow la tiktokeur yi def waaye nag am na ñu nekk ci tiktok bi dañoo réew de waaye man moom réew moom seulement moom problème kenn du corriger man loolu rek mooy sam problème mais man awuma beneen problème man damay xam na li may wax man awuma problème seulement ku fen ñun la da ngay fen ku nekk ci lu dul dëgg ñun la waxoo dëgg te duñ ci rus dara man looy sam problème
et direct à la but amul wéy non pourtant li mu wax non ku fen da ngay fen ku wax dëgg da ngay wax dëgg ku fi def lu deful ñun la li nga def defuwul ku corriger nag yaa xam man loolu sam problème man loolu rek la ma dig di toppee direct à la but la ma dig di toppee ah ma bu fekkee da ngeen may topp direct à la but ah ku fi fen ñun la da ngay fen moom ngay suñu dëbb lay kuur nag xanaa kuur ngeen bëggul ah maytu leen maa song ma dëbb leen ay kuur yéen waa astafurlah dañuy tëje nag coono repos bàyyi gendarme am ngeen jàmm gendarme laa woon damaa retraité damaa bàyyi moo tax noonu laa leen bëgg moo tax gendarme xamul tax ma bëgg leen ñoom it noonu lañu ma bëggee kat ndekete am naa xaritu gendarme de waaye def gendarme di mbokkul xarit alkaat moom man da baax na non a gendarme yi ça va parce que yéen da ngeen di jëliwaate ñun gaay nag yow bu bàyyi procureur bindee ah kii ngaam ngay fanaan de man alkaati ree na ba defeere ma non sans blague alkaati ñëw naa am problème mu may ree di wax ak man di ree di kaf di ree 3 jours laa def violo 4e jour damaa xëy dan maa defeere ci ay ree lañ ma defeere ma dem procureur àtte ma ci ay ree dóor ma 1 mois xaw ma 3 mois ci ay ree lépp ci ay ree moo fair play jeex na ci réew de ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ah repos bàyyi gendarmerie et félicitations à vous aussi waa garde présidentielle ah présidentielle ah wala du ay garde alkaat yi nekk présidentielle bëgg naa leen de noo yóbbante bi yegsi na may bëgg naa leen de bëgg naa leen de waaye yéen neexu leen a bëgg nag yéen man xaw ma sama diggante ak alkaat yi lan man gendarme dañ maa bëgg rek waaye man maay daw dama leen a ñimewul sama yaram moo leen ñimewul parce que dañuy xaritoog yow bu procureur soxlaa ñu jël xarit gi teg ne yóbbu la après boo ñëwaatee doo xaritoog ñoom xarit day am fu mu la féete waaye force restera la loi kàddu googu xaw ma ko njëkk a créé moo ñu rey force restera la loi man alkaati ça va non nice samay waaye ngeen moom wax dëgg yàlla waa présidentielle maa ngi leen di bëgg di leen ziar ci faire pele non alkaati yi nekk présidentielle ay jàmbaar ngeen vraiment félicitation koo bëgg na la félicitation bàyyi alkaati ni ngeen ma bëggee wóor na ma ne man nu ko raw laa leen bëggee yal na leen yàlla fay bàyyi alkaati kontaan naa ci yéen bay waaye bu ngeen ma fi bàyyi woon rek lay dàq nag repos la science élevée ñu ne ñu ngi may xool nii yéen non xam naa on a touché alkaati du bàyyi dóor moom du bàyyi dóor lu mu xaritoo gi yow du bàyyi dóor non du bàyyi dóor léegi danoo moderniser dóor yi nag au lieu que ñu dóor la déedéet day jàkkaarloo yow naan la yaa ko def nga naan waaw ñuy bind rek jébbal bàyyi procureur kaay objection rejetée déféré ok la science élevée dëgg yàlla say waay ngeen waaye de mënoon ngeen koo booleeg di ñu kii nag nag coono waaw war a toxu dem xaritoog sapeur pompier yi sax digg ngi ñu nee day dugg TikTok te gendarme ak alkaati dig ñoom ñëpp say waay lañ waaye dig nii ci bu duggee ci duñ ma ci baax non duñ ma fi bàyyi moom duñ ma fi bàyyi te kat j'ai plus de 1800 wala 2000 quelques amis alkaati policier gendarmerie sapeur pompier prytanée militaire ak interne militaire xaw ma lan ba ci ñuy dawal hélico yi samay waay lañ waaye moom kay moom xam naa nawet dem moom moom ñoom duñ la pele del ñoom boo nekkul ci yoon bu la jàppee nii seen yoon du jële duñ la dijë duñ la laaj sax man gëj nañ maa woo de xam naa dañoo yëg lu ma yëgul gëj nañ maa woo de gëj nañ maa booy na nga def yaa ci jàmm wooy na mën a la gëj naa ko man alkaati yi gëj nañ maa woo de xanaa ngeen yëg lu ma yëgul dig de day dugg TikTok fan yi yàlla da ngeen réer rek xam naa sama kër ca TikTok moom yàlla na ngeen ko yàlla na ngeen jaare buntu kër gi yàlla na ngeen jaare buntu kër gi bu ngeen ma gisul fekk 4 jours rek dem naa ma toog a ñeent fan publier ma vidéo rek xëri wax leen libéré xëri une force délégation kay libéré xëri ji kay fu ngeen toll di public ngeen def coono la science élevée ñu xamee ko noonu waa présidentielle gendarme yi ne présidentielle maa ngi leen di bëgg barke yow ma noo bëgg naa leen kay bëgg naa leen de yéen a ngi liggéey bu mucc ay ci mim réew loolu yëg naa ko
yëg naa ko yëg naa ne yéen a ngi liggéey mucc ay yéen alkaati yi man yëg naa lépp